fokk rek ñuy am na defante solo ñu déglu ñuy Assane déggoo ci liggéey yi nga xamante ni dina am soxal dëkk bi suñ ko defee rek dinañ am Sénégal bu bees tàq dëkk bu bees tàq nañu convoqué maire yi ni leen mboolem maire bu nekk Sénégal na nga tàmbalee sa gox ànd ak saw askan jërut nit ñi di bàbbeeku di dem benn côté di fa wër président bi bu ko gis ak yooyu déedéet bu dee yëmbal nañu dem xool maire la yëmbal doomu yëmbal yëpp ànd ak moom ñu seet seetal ku nekk commencé fa nga waaw kenn ku nekk sa buntu kër nga commencé fa jërul wëri président jërul wër président jërul gis ko jërul photo woog moom bul tax xam fu président xëy li am solo rek mooy acte bi posé na ko si Sénégal rafet na pour réew mi na si ñëpp taxaw seet seetal man bu samedi ñu tàmbalee fii si buntu Walfadjri ñun waaw waaw dañu fee dëkk ba fii commencé am na yooyu néew ku ne nag commencé fa nga dëkk man sama koñ chaque alxames Touba dañuy seet seetal waaw fa la ñuy commencé yow dañuy dem na foofa seet na set fii fi sama nga koñ dëkk fii ci Dakar nga commencé fa fii daa dëkk yow dëkk ko woon ba côté yëpp booy taawul léegi nga yow la wala ba taay nga ni ko maa nga yëmbal waaye booy taawul laa joxe hélas ngeen jox Assane mu ci dolli rek yëpp ñàkk a yëgoo la rek dañoo war di yëgoo de waaw incha allah waaw incha allah deuxième élément bi gis naa waxoo ci de deuxième élément bi de xam nga man léeg-léeg dafa am ñoo xamante ni wallaahi damay bëgg a wax mais du ma xam lu ma war a wax ci ñoom ndax boo leen di seetaan boo seetaanee seen image ak seen taux ak ki ñu toggal solo gi mu leen di jox maam da ngay jàpp ni kii moom maam macha allah waaye su waxee rek yow mi nga xamante ni am nga dégg-dégg bu mag da nga koy xeeb te loolu moom day kii daal waaw bu daal ñu ngi koy ñaanal rek mu muñ tuuti waaw mu muñ ndax gis naa sortie yi muy def yëpp day mer rek waaw day mer rek daa war a bàyyi mer xam nga Ibou bu demee bañ boole ko si catégorie Moustapha Diakhaté gi man dafa bañ a gaaw a dugg waaw c'est dommage waaw man de waaj tamit man dem na dugg na fa bu yàgg dem na waaw dugg na si groupe WhatsApp bu Moustapha bi te mënoon na saa taayee dugg mi ngi si biir groupe WhatsApp bu dugal non gars yi ko dugal si groupe WhatsApp bu Moustapha Diakhaté mu ne boo déggee ñu ne Moustapha Diakhaté Ibou Fall Madiambal Diagne Cheikh Yérim Seck doomu Moustapha Diakhaté ji ñeneen ak ñeneen waaw te loolu lépp li ko waral mooy gis nga nit sama yi buñ la indilee information moo xam information bi bul sa ànd bul sa ñàkk ànd xoolal waxal la say dëgg ak xol bu sedd te yàlla léegi tax ñi lay seetaan même bu ñu ànd ak nañ xam ne kii de bañut waaye li mu wax dëgg la loolu rek moo am solo mbir bu ñu nee naa lii loo si xalaat wax ci sa xalaat ak it nga xamal li métti am musil waaye bu ñu waxee daal nga maam dañu xam ne sa xol bi ngi bax duñ xool xam-xam ba mais dañu xool mbañeel man gars yi nañuy wax si li ñu xalaat te bañ see boole mbañeel ak dara nañuy wax rek loo xamante ni mooy yenu maanaa daal am na solo loolu sax kooku muy wax de def naa mooy waa ji ma gis si kii bi mooy ki ñu génn dugal noonu mu doon wax naan président waru bale bon xaw na ma rëcc quoi xaw mooy nii mooy ki nee na président warul bale donc xam nga genre idée yooyu noonu ngeen baal ma genre idée yooyu noonu nañu war a génne ci sunu jargon ci genre idée yooyu la ñu war a génne ci sunu xel yi ay président warul def lii président lan la war def kon dafa war a sol costume cravate xoju ne non moom du bale du kii di guuxi lex ak di ngendali biir loolu président war a def wallaay Azim ñun daal yow am benn idée wu président boo xam ne c'est pas ça quoi du loolu président dëggantaan da ngay doon exemple askan bi da ngay doon exemple askan bi bul woo nit ñi ci loo xam ne yow mënoo cee jiitu bu ko def jamais donc Diomaye bu ne génn leen ngeen bale non nañ ko njëkk a gis moom mu téye bale balaa dara bu ñu ko gisu mu bale sax nañ ko gis mu téye bale au moins gis nañ ko waaw d'accord da ngeen mën a gis nañ ko quoi waaw donc mooy noonu maanaam président boo mënti doon du ma sax ne président mais njiit rek maanaam exemple classe ñuy wax mbirum classe professeur bi lu muy woo élèves yi na ci jiitu ba noppi sëriñ bi lu muy woo taalibe yi na ci jiitu ba noppi noonu rek et cetera loolu bu ñu ko defee lépp dina jub waaw li ñu ñaan yàlla mooy ki nga xam ne moom mooy jiite na kooku noonu doon ko jub ndax bu jubee dina mën a jubal te jubbanti dina ko yomb noonu daal la mbir yi demee waaw donc nag bu ñu gisee ku mel ni Diomaye président Diomaye son excellence mu woote setal na ci sénégalais yëpp jàpp waaw surtout que ni moom da ciy jiitu du fi nekk di jaay ay affaire de tubaab li ma leer ma mooy que ni président Diomaye boo leen xëyee bés gis ko mu sol caayaam ak faaru mbaamam génn ci mbedd bi bu wootee bu bay jotee mu def faaru mbaamam ak caayam
caayam wàcc ci tool bi bu mu leen jaaxal bu mu leen jommal du dara ce n'est rien du dara nit la quoi waaw te loolu sax nag nañuy xaar ci moom on va le voir ci benn maanaam ci benn image boo xam ne ñun dañuy sentir suñu bopp ci moom ñun Sénégal loolu lañu musul am c'est-à-dire lu ñuy permettre ñun ñu sentir suñu bopp ci président bi ñun loolu lañ dul am mais à chaque fois dañuy gëmloo ko ni non président dafa war a sol costume cravate warul kii ngeen baal ma de lumière bi laa doon bañ tuuti ngeen jégal moom bu baax a baax waaw donc image bi ñuy jox ci président moo adéquat wul moo àndul ak maanaam xelu jamono ji wax ji loolu la waaw moo àndul ak xelu jamono ji nii bu njëkk dañ lay daan naan ay ministre nit ki day doon ku mel ni man jàngul jongul ngeen baal ma mais dañ koy def ministre mu doon tubaab waaw léegi nag xeet bi nii ngeen jégal ma ngeen baal ma mais je veux dire du ma ne génération bi quoi parce que bu ma ne génération bi damay généraliser mais je ne généralise pas waaw les intellectuels de cette génération quoi surtout laay wax waaw ñoom dañoo jàpp que ni loolu noonu mooy kii quoi dañoo jël président teg ko ci benn piédestal boo xam ne maanaam du ma ne nekku fa mais du luy jëmale réew kanam waaw par contre président ci boppam moom bu nekkee wàccee na boppam dund maanaam dund sénégalais quoi on est sénégalais c'est-à-dire bu ñu nekkoon France ak ay affaires yooyu noonu sax peut-être ñu mën a comprendre mais l'essentiel mooy que ni looy woote da nga ciy jiitu te président Diomaye daf ñoo jiitu daf ñoo jiitoo ay at waa ji wàcc na ci tool yi xam na la mooy tool waa ji setal bii nii soo demee xam na ko ba noppi kii nekkul benn as tubaab yooyu noonu un petit blond aux yeux bleus du non c'est pas ça te du loolu nañuy xaar ñun on ne veut plus de ce genre de président bëggatuñu xeetu président boobu noonu président boo xam ne day ñëw di ñu jaay xam nga boo ngay wax muy guuxi lex ak di gandal biir rek di on ne veut plus de ça quoi loolu waxuma kenn dara nag jiñu ma kenn dara waaw on a eu plusieurs présidents fii ci réew mii nii donc waxuma kenn dara waaw muy noonu mais daal en tout cas je veux juste dire que ni ñun on sera li ñuy gën a yéem ñun instant bi jamono ji Sénégal gii ñun li ñuy gën a yéem mooy président boo xam ne moo ngi ci mais il nous ressemble quoi quelqu'un qui nous ressemble quoi xam nga koo xam ne il est zen xam nga normal quoi mais xool leen kiiw Sonko bi démb an mo sax xaar defoon naa ko kii de xaar ma xool ndax naa ko gisaat setam xaar ma xool setam xool leen lii nii rek lii pour nga amoon ko ci un ministre quelconque lii nii pour nga amoon ko ci un ministre quelconque lii maanaam def nii toog chemise am simple teg casquette am toog nii wax ak doomu aadama yi wax ak jaamu yàlla yi lii rek pour nga amoon ko ci un ministre quelconque mais c'était lii comme film quoi waaw te lii nag lañ soxla c'est de ça que ce pays a besoin maanaam ay nit yoo xam ne xam nañ que ni duñu yàlla duñu yonent xam nañ que ni ay doomu aadama lañ te ci seen mission lañ nekk mission mooy lan mooy defar jubbanti jubal baaxal loolu la yee jaamu yàlla yi yee doomu aadama yi maanaam ñii bu ñu yeewoon sax ci bu ñu woowoon ci diine sax dañ leen di topp ndax ñoom ñoo ko wane te lii la Sénégal soxla lii mooy njub lii la Sénégal soxlawuñu ay benn yoon ay ñëw fii di xam nga imagine leen bu ñu faloon benn imagine leen bu ñu faloon Amadou Ba nañ waxante dëgg instant bi nii kon xam nga ñu ngi ñuy jaay affaire de tubaab comme yooyu noonu rek yooyu ñu daan def rek kenn dootu ci bëgg a dégg wolof bi dootul set wala boog wolof bi boo koy wax xam nga tu vas le parler ak dédain quoi def ko làkku baadoo la doo jox cër ñi lay déglu donc muy noonu daal mais c'est de ça qu'on a besoin waaw ñun nag le peuple on encourage ñoo ngi encouragé suñu gouvernement ñoo ngi encouragé suñu président ñoo ngi encouragé suñu premier ministre ak gouvernement am nous sommes fiers nous sommes extrêmement fiers ñun kontaan nañ bëgg nañ ni ko Sonko waxee démb nee na xol yi sedd na xam naa sax que ne seen xol yi sedd na waaye nag xam nga nañ dem mais c'est de ça qu'on a besoin quoi waaw xol yi sedd na bu baax a baax
waaw après nag bëgg naa tamit après ñu ñëw ndeysaan ci beneen cas bu ma xaw a métti beneen cas bu ma xaw a métti nag ndeysaan président Diomaye dafa am message positif bu muy joxe waaw par rapport ak AES par rapport ak xam nga CEDEAO mais malheureusement ndeysaan nous sommes tous africains quoi africain la rek on se connaît entre nous africains entre xam nga du ñuy xalaatee suñu façon de penser on se connaît quoi waaw sénégalais bi ak ivoirien beeg burkinabé beeg ñoo yam on est la même population bi la waaw donc nag globalement xam nga dafa am benn sama chaîne français bi rek su ma mënoon kii sax sama chaîne français bi rek dama cee def benn vidéo boo xam Nathalie Yam moo doon kii muy noonu quoi doon teel a sànni ay xeer ci président Diomaye xam nga te c'était pas censé quoi waaw moom 4 jours après élection yi jóg na commencé sànni xeer mais dafa am ay africains yu bëri yu ko topp yoo xam ne dañ ko def seen petit jeu quoi ngeen baal ma mais muy noonu la demee waaw léegi nag dafa am benn message bu président Diomaye di lancé mooy bon quasiment mun naa ko tuddee peut-être retour ci CEDEAO waaw mais moom ni mu ko comprendre ndax africains yi globalement comprendre nañ ko noonu quoi surtout talibé Nathalie Yamb yeeg ak genre ñooñu noonu nga xam ni waaw ñoom je pensais Afrique bañ a kii moo leen gën a arrangé waaw donc muy noonu daal mais dañoo jàpp que ni waa ji daal muy noonu te man ni ma comprendre message am boobu mooy que ni bu nekkee CEDEAO maanaam oto la léegi oto bi ku mandi moo ko doon dawal muy tërëf di mbëkk ay barrière ak ay mbëkk ay yeneen oto moom mu ñëw ne léegi nañ changé chauffeur bi c'est-à-dire CEDEAO nañ ko jël ñun suñu bopp ñu moomal ko suñu bopp ñun africains yi suñu biir ñu booloo def bloc man loolu laa comprendre message am appel boobu noonu pour AES des ci CEDEAO man noonu laa ko comprendre waaw man personnellement noonu laa ko comprendre mais tey dafa am ñu bëri ñoo xam ne comme par exemple ñi Nathalie Yamb di yónnee yu kenn xamul genre affaire yooyu noonu ñoom bon pas yónni sax mais ñoom dañ ko jàppee yàlla quoi lu mu wax rek kay dëgg lu mu waxul amul donc muy noonu waaw ñooñu ils comprennent que ni dañoo jàpp que ni maanaam Diomaye France lay liggéeyal xam nga parce que dem na Côte d'Ivoire ne Ouattara diplomate la démocrate la waaw donc même si ça on a un peu du mal à comprendre mais bon yar ak teggin man foofu laa ko teg rek waaw tamit droit d'aînesse doo jël nit ki di ko duñ la maanaam gan du yeewi bay daal doo dem ba seeti nit ki ba pare dem fa di ko saaga naa ko ay non da nga lii la moo tax ngay kii ay non doo ko def noonu mais di nga dem surtout bu nekkee mag la di nga ko dalal ne ko mais saa waay kat waaw yow mu gis nañ sa liggéey macha allah waaw waaye nag on peut mieux faire bien sûr qu'on peut mieux faire man daal noonu laa ko gisee waaw mais non mais dafa mel ni daal waa APR man laa gisaat au niveau africain quoi ngeen baal ma noonu laa ko mën a waxee pour ngeen comprendre ba pare mën a am ay sos imaginer leen boo leen imaginer leen africain yi di ma commentaire ne man Jadine de man élément wu Macron la damaa bokk ci armée numérique wu Macron bi man mi quoi man Jadine ndax lan maa ngi défendre sama président et je le ferai bàyyi ci sama bakkan bi bu ko jare man j'ai une confiance aveugle ci Diomaye billahi wallahi wa taalahi kii man sama loxo bi mën naa koo teg ci safara waatal leen que ni kii du trahir day metti rek il ne sera peut-être pas compris mais ñun sénégalais on a compris ñun on a bien compris ñun xam nañ bu baax kii fu mu jëm on le sait xam nañ ko bu baax man de sama loxo bi mën naa koo teg ci kaamin waatal leen lu ma ci fekk ma jël dama am confiance ci yaram ci tegginam ci xam-xamam man j'ai une confiance aveugle waaw léegi nag ñoom nee nañ man dama émotionnel peut-être émotion laay doxee te fekk ni du émotion ils ont pas compris que ni du émotion ils ont pas compris peut-être sama wax man dëgër na peut-être sama wax moo violent quoi peut-être bien waaw je le sais sama baat bi neexul je suis agressif peut-être bien mais au fond du que ni question de émotion laay demee quoi du loolu waaw même si la confiance est une émotion donc peut-être foofu mën naa ko nangu parce que j'ai une confiance aveugle te nangu naa billaahi nangu naa 2012
nii laa daan toogee waa ji falu ma naan sénégalais billaahi fal ngeen seen musiba suñu waa kër laa ko daan wax ñu may ree man leen fal ngeen seen musiba ñu naan ma yow voté woo noppil man leen man ki may voté juddoogul ki may voté man ki ma doon xaar juddoogul man loolu laa leen doon wax te effectivement jamono jooju noonu juddoogul waaw man maa ngi doon gis sa juddu physique mais jamono jooju noonu Diomaye juddoogul xam nga mais effectivement man ki ma doon xaar xamoon naa kan la man je savais qui il était quoi naka lay mel ci xel ak ci xol ci xam nga sénégalité mais alhamdulilahi rabil alamin quoi waaw man moom personnellement africain yaa ngi may yàq lu nekk wax dëgg yàlla lu nekk di ñu ma koy wax ndax lan dama laal seen demi jë waaw nee nañ damaa attaqué Nathalie Yamb te yàlla xam na ni attaqué wu ma ko sax nag wax dëgg yàlla wax naa sama xalaat ci yar ak teggin comme moom ni mu jëlee Diomaye sànni ko ci loowu président traître yi waaw man sànni ma ko moom ci dama ko kii rek wax ak dama juste wax sama xalaat waaw mais vidéo bi def na plus de 100 000 vues commentaires yi ñoo ngi mel ni ay xaaral allez ma leen vidéo bi rapidement rek après ma yóbbale ko fii noonu laa koy def boo leen di kii recherche mu ngeen def Nathalie Yamb ak Nathalie Yamb Jadine je pense que war na mën a génn quoi waaw bii nii mooy vidéo bii parce que dafa teel a génn Nathalie Yamb dafa teel a génn ne traître ne président Diomaye traître la xam nga maanaam même bu ko waxul nii sax carrément da ko boole ci loowu traître yi da ko boole ci maanaam ñi nga xam ni mais attends tamit nag mooy nag yaay booy nag tamit nag réewum Diomaye jom mooy fay de waaw jom mooy fay daal en tout cas il faut qu'on le sache quoi donc vidéo baa ngi nii def na 135 000 vues mooy nii waaw chaîne bi tam bu leen neexee ngeen dem ngeen abonné fa rek waaw surtout bu nekkee nasaraan si kiiwu leen sonal leen trop mais nii la ko Nathalie Yamb defee quoi def postam bi waaw naan Biya Paul Biya ñoom seen Paul Biya de ko nga xam ne mooy fa depuis 40 ans seen Paul Biya waaw seen Paul Biya Diomaye Oligui Nguema Sassou Nguesso man lii la man bii moo metti naka nga mën a boolee sur dans une même phrase Sassou Nguesso ak Diomaye Faye te lii nii Diomaye est-ce que defoon na sax une semaine instant bi ci nguur gi est-ce que sax waaw mais bon bettu ma parce que 4 jours après élection yi nga xam ne boobu noonu Diomaye wàccagul sax lalam bay naan day dem duggi palais wàccagul sax lalam ci la Nathalie Yamb teel génn ak vidéo boobu noonu naan ay non l'état ne dira waxul dara lu leer ba pare bëgg semer le doute ci bopp africain yi quoi te malheureusement elle a réussi man nag li ma metti woon Biya Diomaye Faye Oligui Nguema Sassou Nguesso Ouattara Talon Tshisekedi mais ñii nan nga mën a boole ñii nii mu fi tudd nii nga boole ci Diomaye naka nga ko mën a defee ci nit quoi ci nit mais koo xam ne yow bref quoi nañ jàll foofu noonu bon mu ne voilà le nom des 7 chefs d'État qui s'apprêtent à piocher dans les fonds publics de leur pays pour entrer dans la capitale du merdias de la propagande france-africaine TV5 mois bref maanaam daal ñii mooy ñi nga xam ni juróom-ñaari chef d'État yi nga xam ni ñoo ngi bëgg a jël ci seen xaalisu askan ngir mën koo jox merdia propagande france-africain yi lu ci mel ni TV5 Monde mi nga xam ne moo yor 75% état français lii de la Nathalie Yamb wax waaw jël suñu président dugal ko dans la même poubelle quoi dans la même poubelle waaw léegi lii nag tamit nag ñun sénégalais mënuñu ko seetaan duñ ko seetaan donc c'était juste ça man ci laa def vidéo bii mais heureusement tamit Hannibal Djim waaw defoon na ci post tontu ko waaw ne ko nag respecté nañ la trop te c'est exactement ça quoi on l'a respecté énormément waaw mais nag tamit le respect est déjà mutuel quoi franchement nit boo bëggee mu jox la cër da nga koy jox cër ba noppi waaw respecter son camarade c'est éviter de le salir gratuitement yow nii rek non mais attends te Nathalie Yamb ay ñi ko topp dañoo fokk ni yàlla la quoi xaw ma yonent la xaw ma fan la fëlee ci bref quoi tamit c'est ngeen baal ma mais c'est que bii moom man personnellement daf ma metti woon quoi waaw daf maa metti woon léegi nag de ce fait moom elle a accusé Diomaye d'être maanaam traître quoi léegi nag ñi nga xam que ni dañ ko topp yenn africains yi mais lu nekk yàq nañ ko Diomaye lu nekk yàq nañ ko président lu nekk mais man je sais que ni ñun sénégalais comprendre nañ quoi waaw te loolu c'est déjà ça léegi nag li may ñaan mooy li ci kanam raw li bët li ci kanam
rawuli bët waaw te ils comprendront quoi ils sauront peut-être que ni ñun yàlla peut-être loolu la ñu may Sénégal mais en même temps mooy suñu nattu mooy lan mooy que ni ay africains lañ tamit de dëgg la waaw ñoo gën a yéeme sax ñeneen africains yi soo demee wax dëgg yàlla mais maanaam am nañu ay affaire daal yu ñu yàlla may lépp lu jëm ci maanaam xam nga yar teggin da lay lekk ni Diomaye yar nañ ko Diomaye du wax ba buy wax nii sax nii ñu koy filmé nii sax pour mu yëkkati bët yi caméra bi gis ko problème la mais dafa c'est extraordinaire quoi mais ñoom dinañ comprendre après ñun moom sénégalais yi on a compris avant moo tax ñu voteel ko moo tax ñu fal ko et on xam nañ li fi ñu jëm fan la xam nañ ko quoi waaw ñee nag moom il s'attend à ce que mu trahir waaw man bu ñu demee ba ne man mii ci ñi Macron fay laa bokk man jarin quoi sama ndey man ma xam ne c'est extraordinaire bon fii nag finalement ma defal leen commentaire bi dama ko sa épinglé ne leen à force de lire beaucoup de commentaires j'imagine que beaucoup ne vivaient pas sénégalais si oui vous vivez peut-être sur une autre planète waaw bu dee ay sénégalais ngeen moom yéen ci yeneen beneen planète waaw maanaam comme dafa mel ni comme waa APR rek li ñuy def rek li gars yooyu doon def seen kii nit ñi nekk seen répondeur automatique yi waaw effectivement le Sénégal a voté Macky pour se débarrasser de Wade mais c'est le peuple qui l'a empêché de briguer un 3e mandat second quinquennat d'après lui et c'est ce même peuple qui a élu Diomaye pas pour se débarrasser de Macky ça c'était déjà fait loolu moom matoon na ba pare waaw on s'était déjà débarrassé de lui waaw mais pour récupérer notre pays loolu moo nekkoon suñu objectif ñun Sénégal waaw si vous ne croyez pas que l'Afrique puisse changer restez dans votre zone de confort nous le Sénégal nous allons sauver notre pays que ce soit maintenant ou dans 100 ans c'est dommage que l'esprit africain lambda ne croit pas en lui-même condamné à se résigner et d'être esclave à vie waaw parce que ñoom loolu lañ jàpp de en réalité ñi commenté ñu bëri ñoom dañoo jàpp que ni Afrique mënul non c'est pas possible quoi non lii Diomaye dégg nii mënul nekk ñu wax dëgg ñoom loolu lañ gëm donc ils s'attendent à ce que Diomaye trahir ñoom loolu la ñuy xaar na Diomaye trahir ñoom loolu la ñuy xaar da ngay gis ñu koy ñaan ñoo xam ne non mais c'est extraordinaire quoi dañ koy ñaan sax pour mu trahir comme ça ñu ne wéy naka la yam waxoon na ko elle avait raison quoi waaw bon mais nag PS post-scriptum xam ni ñu koy waxatee sax waaw je n'attaque pas Nathalie je l'aime et la respecte lii moom samay kàddu la mais elle n'est pas un être supérieur à tous qui ne se trompe jamais waaw du malaaka du rakku ngeen baal ma quoi mais du yàlla du yonent donc day juum nit la bu dee doomu aadama mën na juum waaw était-elle au Sénégal entre 2021 et 2024 a-t-elle vécu la même chose que mon peuple pendant ces 3 dernières années comment certaines personnes peuvent dire qu'elle en sait beaucoup plus que et mieux que nous loolu nag mooy problème parce que ñu bëri dañu naan non Nathalie dafa xam tout ce qu'elle dit elle est xawma lan c'est extraordinaire mooy vidéo bii la commencé bi mooy bi nga xam ne il y a 2 mois Diomaye dañ ko fal dimanche lundi mardi mercredi jeudi la def vidéo bi 4 jours après xam nga man loolu noonu déjà bu ma ko seetaanee rek xaw na ma choqué quoi ma ne mais qu'est-ce qui se passe ça la moo tax nga teel a génn nii waaye une semaine après xaw ma 2 semaines mu def postam boobu mel ni daal non arrangé wu leen yenn panafricanistes yi nii arrangé wu leen Afrique génn ci guuta gi mu nekk waaw te bu ñu gisee ne koo xam ne nan na cee génnee nit ñi dañ lay jël taxal la man na loolu laa gis Nathalie Yam moom loolu la def waaw c'est que loolu la quoi mais nous voulons juste être libres du système France-Afrique respecter notre espoir au moins si Diomaye nous trahit ce qui n'arrivera pas peu importe ce que vous en pensez nous le Sénégal nous lui en ferons vivre les conséquences et nous savons exactement qui il est et nous avons confiance chers frères et sœurs man de loolu laa wax africain waaw merci de respecter nag l'espoir et la détermination du peuple sénégalais Bassirou Diomaye Faye bu ñu naree trahir bu ko defee balaa ma koo def mais il va falloir mu rey sénégalais yëpp même bu toogee nii rek génn ko toog nii mu traversé xelam benn seconde man dama koy conseillé kon su boobaa nga dóor bombe atomique ci réew mi ñëpp dee ba noppi waaw te man li ma leer mooy li may wax ci début vidéo bii rek xoolal rek man de Bassirou kii rek laa bëggoon Assane rek laa bëggoon jàll message am bi mais donc il fallait que lii génn quoi waaw mais maanaam Diomaye bu demoon ba war a trahir sax loolu moom man maa leen ko wax te du am
du am jaral na ma waat sama place su àjjana sax mën naa koo maye bu nekkee am naa fa place jaral na ma ko j'en suis sûr et certain c'est que lii moo neex maanaam certitude dafa mel ni man ak moom ñoo bokk man dafa mel ni daal dama ko gis mu màgg quoi man xam naa yéen sénégalais sax da ngeen mën a yow tamit sa confiance bi ëpp na mais j'ai confiance man est-ce que du Diomaye laa gën a wóolu sax que Sonko ça c'est une question lii bàyyi leen ma réfléchir ci ba pare après ñu xool waaw ndax du Diomaye sax laa gën a wóolu Sonko waaw donc loolu la waaw nguur boo koy jox bu ko jox nitu àddina nguur boo koy jox bu ko jox nitu àddina ku alal tiital ku xiif fifi yàgg dund ndóol ba pare bëgg fayantoo di bu ko jox kooku nguur da nga koy jox ku ragal yàlla kooku moo mën a yor nguur da nga koy jox ku ragal yàlla waaw sama vidéo bi gudd na lool 25 minutes mais il fallait que lii génn quoi ngeen baal ma ngeen jégal ma en tout cas président Diomaye ñu ngi lay encouragé bu baax a baax kontaan nañ bu baax ci li ngay def vas-y quoi demal vas-y allez-y nga baal ma billaay walaay mais bon nasaraan si allez-y monsieur le président waaw vas-y Diomaye mu ngi noonu daal xam nga yow comprendre nga man comprendre nga man xam naa que ni lii may wax nii boo koy dégg yow sax sa biir xol lay dugg directement parce que sama biir xol la jóge waaw lu jóge ci xol rek la mën dugg mënul dem feneen c'est impossible sa biir xol lay dem dugg direct j'en suis sûr et certain waaw doxalal nag ndax comprendre nañ yoon bi doxalal waaw peut-être africain yi li ñu comprendre français bee tax rek mais ils vont voir quoi am na loo xam ne boo ko expliquer nit ki nii dégg ko da nga koy jëf mu gis ko donc loolu la waaw te on a confiance waaw AES bu ñu mënee dugg ci CEDEAO ce n'est pas que ni dañoo war a jëlaat ñoom seen baat dugal ko joxaat ko France du loolu te ça ñun on l'a compris yow à l'Union africaine ngay woote mais ndax panafricanistes yi nga xam loolu du leen arrangé ndax ñoom loolu nañ ko nangoo noonu du yomb waaw donc li ci des moom yow demal rek demal quoi garaaw luñ la mënti wax ñun on encaisse quoi waaw yàlla baax na sama vidéo bi nag gudd na trop mais vraiment monsieur le président man dama fier ci yow quoi man sama fierté rek mooy exprimé wu nii donc yàlla na yàlla dimbali waaw yàlla leeral yoon bi zahir ak baatin waaw dina gën a leer nag sax nag incha allah day gën a leer on va changer ce pays te dinañ am impact bu significatif ci Afrique dina incha allahu rabbi ñu def noonu waaw bon pour faire terminer lii moom ku ko bëgg rek photo bi moom ku ko bëgg rek na nga contacter Ngalbu naa leen defal numéro bi de muy sama vidéo bi passé mais bon muy noonu contacter leen ma man sama bopp sax ma jox leen numéro am 77 445 32 03 jaa ngeen jëf merci beaucoup de m'avoir écouté